ci événement la bu ñuy xaar per ñun ay boy banlieue lañ de yaakaaru Guédiawaye la futur roi des arènes yaakaaru Guédiawaye la futur roi la nee naa la bu ñëwee day yokk ci lamb non si te bett na ñëpp kenn musul gis lu mel nii. lan xaar arbitre jox na ko victoire waa Guèye. la ilaha illallah lu xew. le 19 Jambar production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2. waaw Lamine maa ngi lay fay bu baax di nuyu Lutte TV ñoom la di nuyu sama grand léegi mi ma fekk fii waaw tuuti rek xam nga di nuyu sama gars yi ma fekk ma toogal yëpp di maso waa Guédiawaye yëpp di leen baalu àq tamit bu baax a baax di ñaanal tamit sama adversaire wa Jambar dama yàlla na ko jik di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. tey dafa mel ni Guédiawaye doxul am ngeen 4 combats 3 défaites benn victoire liggéey bi moo jaarul yoon da ngeen àndul liggéey wala défaite ñëw rek comme ni ko mbëri di wax. waaw xam nga tey suñ boo gisee Guédiawaye tey ku mel ne Mathiak ay mat la gis état yi ñu indi macha allah mais nag cat dafa sew quoi Guédiawaye ñoo war a bëri Guédiawaye loolu cat la quoi mais nag moo na gën a ñaaw ndax tey cat daaw defal bu daan woon tey mu gën a ñaaw quoi mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax bu ko yàlla may ndam mu mën ñoo siggilee loolu quoi. première défaite bi ngeen njëkk am match la seetaan nga ko. seetaan naa combat yëpp wax dëgg lan moo ko xañ. waaw dafa bàyyi Jacob waxoon naa ko démb yàlla xam ne béykat yi dañoo tax ma ne kañ contact moom la ma ne ko mais Sénégal da ngay bëree ñu ne mënul du mbër wala mënul bëri ma ne ko Jacob dafa am fort boo xam ne ku mu fa àgg mën na laa daan foog nga xañ ko mais da koo bàyyi boppam lépp quoi. da koo bàyyi boppam moom. beneen défaite bi mooy yow sa combat ñu ñëw ci dafa mel ni daal ma ca moom moo la dal de niñ ko daane sax presque moom lañ la daal. waaw man moom accès de confiance bokk na si li ma daan parce que commencement bi Sénégal dañu maa jeexal wës Jambar moo ko jàppee santé ma commencé dekkoon di sonn après tànkam di metti man a xaaral ma jeexal làmb ji accès de confiance man wax naa ko chaque jour ma koy man confiance baaxul jiguma ko wax. mais dafa mel ni combat bi da nga ko oyofaloon parce que fu ngeen gisee nga naan ko wës tur ba nga ko tuddee woon foog ni mënul dara amul benn sens ci combat bi ndax loolu bokku ci la trop. non bëri nañ daan na ma mais bëri ma fi benn yaafus bu tax ñu ne ndigal mi kan da nga wës ko mën xam nga tey wës bu ñëwoon fekkoon dañoo ñu bëri yaakaar agression wës taxañ ma duma ma daan ma la même biir géew neexuma see duma te su ma géré sama bopp neexuma bëreel dama koy wax chaque jour gars yi duñu ma dégg mais nag làmb la joxante dama ko jëloon ak wës jaam waruma woon sax bëre ak moom mais li taxoon ma jël ko moo jëloon lijjanti mais alhamdulilah rabbil alamin parce que ba ma ko jëlee laa ne man am naa si ndam ba pare ndax soxlaa taxoon ma dugg ci faj naa soxla soosu xëy na am ma si jël nag mais ndam moom am naa ko ci. bi ngeen jàppantee sentiroo ni wës moo la xaw a sàcc doole. moom na nga koy laaj wallaahi xasi wës ëpp ma doole nag yàlla xam na ko ëpp ma doole te li ko dal daf ma dal quoi man am problème zone mais soo daanoo mu muru wax dara lu ñaan mais metti na tamit si ñun bëri ndaw yi parce que làmb ay nit lañ dañuy bëre di contact di gaañu mais tey CNG bu demee ba ëpp date boo xam ne boo sa àggatee soo gaañatoo du légalul loolu heure passé wu ko parce que jour bi day dégg Sénégal dañoo am max jour bi ñuy def ñëw ba ISAT di def xaw ma loolu ñuy def rek benn jour blessé wàll fa du fa woon max boobu mais pourquoi pas mbër bu amee ko am des 2 semaines wala 3 semaines moo tax dem médical loolu la ñu gëm loo te ñu ay gor man Wës Jambar Sénégal dañu ne moo la mën mooy contact caat bu wàll mu gaañ ma su ma defoon médical defet bi mu gën barki Alxuraan. waaw mais est-ce que def nga médical parce que bu fekkee andi nga gaañu boo xamante ne ñoom waxuñu doo amee 2 semaines doo indi médical de mais da ngay teg ci table bi lu leer dem ci médecin wu CNG mu confirmer ne da nga am blessure mais su fekkee confirmer wu ne da nga am blessure nag mënuñu la jox médical. léegi zone bu dee néewu te ñoom dañ ne da ngay dam ba seex gi fël moom loolu la ñu wax léegi te man de loolu la Lamine Gow doon Lamine Gow est-ce que sama tànk bi ma bëre nii est-ce que du gaañ ndax du ma résister quoi su ma tegee si kanam garaaw mais su ma ko teggee mënu ma si arrière. ma mën naa si avancer mais mënu ma si arrière comme teggi di résister quoi mënu ma ko si wallaahi wax di ma 2 semaines contact gu ma si léegi ma laaj ko loolu mu ne ma non isaay passé na ma ne ko non man damay laaj mais ma rus naa sax def médical parce que tey soo ko defee man Sénégal gépp dañ may xaar ne ma Wës Jambar moo la mën
dina duma dina naan kon su ma nee damaa gaañu sax kenn du ma gëm te bëgguma kenn xeeb ma man damay dem sama ngor mi parce que xam na te dama koy yàgg wax bëri daan ak daanu Weuz Diambar war na mën a daan ku dul man ndax champion la mi ngi si àll bi di def ay tour mais foog ñuy bàyyi xel làmb ñun dañuy neexal di animé di signaler mais fulla ak fayda doon desee biir géew waxuma fa Weuz Diambar benn baat damaa ñëw jëflante ak moom waaw te loolu laa gëm te suba noonu laa koy defaat damay signé ba mu neex mais su bëri damay bëri fulla ak fayda di ñaan yàlla mooy mbay na moom moo ko may. beneen combat muy diggante Marley ak Mbaye Gouy Gui boobu tamit seetaan nga ko. Marley moom xam nga tamit làmb dafa xaw garaaw mais man li may Mbaye Gouy Gui moo bari trop si man depuis yow dinaa abi soufflé yëpp Mbaye Gouy Gui fi mu la téye jekku la ba ni mu la daanee loolu moom wax dëgg yàlla man xam ma mais làmb la mais daal jaaxal na ma trop te parce que wax naa ko nee naa ko Mbaye Gouy Gui nit ku ne bu ko bañal fo Sénégal na dañuy nax nit non mën na ne bay nekk ne li neen du nen mais Sénégal tamit dañuy nax nit gis nga Lamine mais neen la kay lu nekk lu dul ne. luy wax tey mën na nekk gàllaaj mi Mbaye Gouy dafa am gàllaaj dafa am xaalis waxoon na ko ne yow na ko ay takk lay non lamb ji du lambi gàllaaj non même bu ko wax non liiru déglu liiru da ngay déglu lamb ji gàllaaj amu ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Marley ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa joxe gaañu. waaw xam nga yow xam nga ne Marley fi mu jaar Mbaye Gouy xam nga ne Marley fi mu jaar Mbaye Gouy jaaru fa xam nga ne Marley ko dàq bëri aller ak retour moom wax dëgg yàlla mais nit ku nekk fooram da nga koy nangu Mbaye Gouy Gui am na foor te man wax naa ko nee naa gis nga nit ki ni ku naan la Mbaye Gouy Gui mënul dara am na lu mu mën. dafa indi doole Mbaye Gouy Gui. waaw moom laa li mu mën dooleem da koo am te am na benn jafandu ko bu la xasee ba jafandu moom da si daan wala nga daan ko loolu tamit foor la quoi man waxoon naa ko mais nag boo waree daanu cuune ngay doon ndax man Weuz Diambar àgg na fu gën a metti daanu wër na ma dooma ma daw génn si mu daan ma si jàkkaarloo kon xam ne làmb moo garaaw mais noonu la làmb tamit noonu la ba ki dee may daan Zaka Bale gënuma ko ndey gënuma ko bàyyi xam nga kon tey Weuz Diambar su ma daanee dama koy lu mënuma lu ñaanal ko dem naa ba si moom félicité ko ñaanal ko ndam li jikko te loolu laa seeq moom bis ni ki tey dootuma ko fa baat bu ko naqee parce que seexatuñ ko lii mooy sama làmb man ndigal lii moo nekkoon sa làmb mais dañu gis sa combat yi day yàgg Weuz sa combat yëpp day yàgg Weuz day ñëw gérer boppam ndax poids bi ndigal day ñëw gérer boppam parce que am na poids am na doole xaar adversaire yi ñu jum mu daan leen li ngay continuer di bëre wala da nga indi yeneen pexe buñ la booleeg beneen adversaire nga ñëw bëre ci kawam xeex daan. waaw xam nga tey football 90 000 lamb 5000 ñaari ponkal 5000 ba Sénégal instant bi ko dagg sa billet junni waroo mën a toog seen lamb 10 000 ba mu neex man ba soo lamb yi daa am ay round bu 10 000 yi jeex muy neex. day neex xeex am bëri. kenn caxet comme lamb bi gàllaay yi fi daa am bu njëkk am na mbër yu mag yi fi daan bëri lamb bi gàllaay yi prime nga ne cërëx rek mbër mi gëlëm nga ne ko nii mu daan loolu lay lamb tey maa Weuz Diambar li ñu bëri lu ko daax natt nañ ba ñu ñaar ñëpp ko ne xam ne gàllaaj jàpp la am nga doole Weuz Diambar am na doole ndigal am doole mu jàpp ñëpp jàpp mu Weuz Diambar benn voyage la def ndigal résisté ko Weuz Diambar war ko doon ma ndigal daw génn duma ko Weuz Diambar am ndam lu sedd guy ci kawam mais loolu mooy lamb léegi ku ne tey ana mbëri ndaw yi moo mën a ñeme da nga xam ne ndigal mi nekk du ñee ko ñebe donte dafa daanu Weuz tamit dañ xam ne champion la parce que daan na champion tey loolu mooy lamb mais lamb joo xam ne lamb bi galaaj baaxul waay lamb yoo 30 secondes lamb 30 secondes ni ku si daan nit loolu resigul waay 30 secondes loolu yooyu dafa war a jeex si lamb dafa war a di bëre ñuy bëre kale sit kale teggi teg ba kenn daan mais nag ni Sénégal yi tamit ñi seetaan da nga xam ne lamb daan da see bokk ndax ñoom bëggatuñ niil te boo daanoo ñu xas la te yéen a bëgg ñu daan man parce que man maa askaleere man mi taa ñëw barke Alxuraan sama xel mépp li si nekk mooy man damaa niiloon sama combat kaw ko de lu tax may niil man a xaama askaleere pourtant moo ma daan su ma neexul ma niil ndax man ni ma mel ni ma yàlla bindee ku ma bëggul nga fooyee ma doo ma fooyee si géew su ma nee duñ ma gëm nag pata dëkkatalaa nii yëg naa mais ku ma si jàppanteel ba bàyyi di nga xam ne dëgg nga dëkk yàlla muy may ndam dama koy waxaat damay dégg suñu ko comme ku mel ni ko su Bakary dégg naa mu si wax si mais Sénégal yéen tamit yéen ñi sidi foofu ngeen dem laaj mbëri ancien mbëri ay ñoom booy kere champion yi mais Bakary moom lan la moom mooy kan ba taxaw jàpp mbëri ku ne nga xas ku ne nga dama koy nokk day duul maa ko wax bul saaga mooy saaga non bul saaga yow bul saaga ku ne na dëgg bi yow mu dëgg mais fekk ko faa nokk nee na bàyyi say caaxaan yi nag yow tamit waaw non day neexal rek moom day neexal rek man tamit damay neexal Bakary loolu kenn mënu ci dara barke Seydi naaw da nga wala waaw bul saaga jàpp ci rek ma wax ak moom na bàyyi nit ñi mbëri muy xas ñun ñoo ko mën Bakary bu ñëwoon Sénégal ma duma ko ok loolu am na solo léegi foo jëm yow sa loxo yu gudd yaakaar ne ay taay ko na mën naa la duma waxoo dëgg waa léegi yow foo jëm man maa ngi toog di xaar gars yi làmb moom fi ne nii dama ci bokk ma ak sama apprenti làmb ji nag circonstances yi nekk yi xat bay na dama avant ma émission super jo fii la jóge léegi ne ma boo waxee ma bala sama grand liiru mi ne ma soo waxee mën ngaa balaa ma balaa la
waaye wallaahi kon su ma si waxee li ma si nekk li ma si def ak li ma si naqari àdduna tukki mais du ma ko def loolu lépp rafet na nit ñi yéen nañ ma jàppale nañ ma wax dëgg yàlla du ma wax fenn nit ñi jàppale nañ ma trop. ñu dellu Pikine. Lat Diop jëndal na ma ay billets Babacar Ndiak jëndal na ma ay billets mën nañ ma xaalis bu baree bare fi ne sama compte yaa ngi fees dell sama reliquat soxlaa gu ma ni ma ko téye ba si kanam xaalis bi bari na macha allah nit ñi jàpp nañ si sama ñii nga gis nii. nee na waxoo ko woon loolu de. non naa la yónnee. sama ñii neen dina la wéew. non garaaw am problème. jëla rek. non garaaw. dina xool say sa bële bi xam ne da ngaa soxla wéew. non garaaw am problème. Madi CNG nañ day CNG. yaa ko wax de. est-ce que des naa fa dara sax. di gërëm sama gars yi tamit wax dëgg yàlla ñoom làmb boolewuma ak ñoom. géej waaye tey naqari na mais dimanche bi di ñëw war ngeen di ñëwaat. naqariwul parce que sant yàlla la xam nga tax yàlla mooy maye am combat dafa neex te am nañ ay combat am ñoo ba tey ñi ngi entraîné mënuñu am combat. Lac de Guiers moo la doon moom nga doon àndal di entraîné. waaw gis ñoo nga fa gis nga. deful ci yow kii. parce que non. joobe wu ma noonu yi mu doon. man ni ma mel sama combat kaw gu ne ni ma mel ak différence distance ni ma si mel xam nga cat la rek ndax changement man sama biir dañ lu gën a jafe ma ndigal mu si meew amul biir xam nga mais daal man li ma naqay si ko waatee mooy fi ne pour ma amaat combat du yomb ndax mbëri moom bëgguñ ko am état te maa ngi commencé am état noonu duñ ma duñ ñemee. grand combat bi noo gisee. waaw Eumeu Sène juum na yow yaa ngi xeex mu neex donte kee moo la sut mais xeexal song ponkal mu dana defaat di poids bi nga jël tànk bi suuf si wax ko suuf mën na nekk mais tey boo juumul doo daanu xam nga tey defet Eumeu Sène bi wax dëgg yàlla moo gën a mel sama defet bi. kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan maa ngi nag sant si ñii nii ñoom laa maa leen sant bu baax di leen gërëm su ma limee mënu ma lim ñëpp mais ñoom ñëpp waa Paco Lambaye suñu saar yi mi Eumeu Sène Faye ak Moutala Lamine mi ñoom Baye Ndiogu ñoom Petit fan si club bi Eumeu Sène Faye grand liir mi ku baax la ndax lii mooy àddina nit ki doo def bu neexee rek la ñuy gis bu neexee mi ngi ñëw bu naqaree mi te barki Alxuraan lekk suñ fukki dërëm au contraire moo ñu boole ay nit ñuy jàppale dafa bëgg géej waaye te yàlla tax xàmmewul mbëru école Balla Gaye xàmmewul mbëru écrit wàllu loolu nañ ko si ñaanal baax a baax yàlla gën ko sàmm yokk wërsëg xéwal ki bay nag mën koy wax na léegi na jug su boo yamatee commande dugg si àll bi tuñu ay ñaan ñun dañoo manqué ku la wax yow yaa mu ñeme yàlla ku la wax dëbb ma ci àll bi da ñaan lu ma ku la wax ñaan lu ma ku la wax ñaan lu ma man tey ñaan lu naa su ma sañoon yéen ñëpp ngeen daan li ma mënoon def naa ko. xeex nga sax stade. waaw stade ñu may saaga stade. loolu am na solo. lu ne dégg naa ko tax ndax yéen lu ne dégg naa ko tey saaga nañ sama yaay ba sonn lu ne dégg naa ko. sëriñ TikTok bi ngay bàyyi nag sëriñ TikTok yi nga topp ñu si ñaan la ñooñu mënuñoo ñaan. non bu wax sëriñ TikTok de. déedéet am naa ci àll bi de bu wax sëriñ TikTok déedéet yàllaa ko doon. est-ce que du ngeen xeex yéen ñaar. non kii bàyyi sa affaire saytaan dafa wax boo xam. man damay dóor waaj mu daanu. te maa ngi dóor ma waaj mu daanu waaw. sëriñ bi waxuma la woon da nga koy dóor mu daanu de. dama ne la nga bëreeg moom nga jàpp ko nga daan ko ndax dama ne la booy bi a ñàkkul doole te champion lay dem ci àll bi di mbapat. waaye ci luur. Marley. may guy gi. xaw ma Marley. waaye sànn nga sax. non dafa ndaan non waxuma loolu dafay wax léegi dafa am ku mu tudd léegi muy Babacar Ndiak mu nekk ko Kor Ndiak ku baax ba pare day wax day jëf te boole ko bañ koo booleeg wax géejewaay suñu amoon fukki mel ni Kor Ndiak wala juróomi mel ni Kor Ndiak barki Serigne Saliou Mbacké billahi wallahi taalaahi kenn du leen daan géejewaay suñu amoon juróomi mel ni Kor Ndiak kenn du leen daan barki Serigne Saliou Mbacké billahi waaw Ndiak man damaa baax ndigal bis ngi tey moom futteeku war naa incha allah ngir Babacar Ndiak na ma fayal saal bu gii wala fenn fu baax dina ko def fii ak 3 mois mu may ma su ma ñëwaatee si làmb mu xool génn lu ko Ndiak ndam da koo gënal lu ne ndam jaral na ko lu ne loolu soo ko waxee mu inscrire la saal ñoo ngi ko vraiment ku baax ak noonu ku gore te day boole du ko boole wax Pam Mama Fall tamit Pam Mama tamit gërëm leen ko bu baax sonn na ci combat yi vraiment sonn na ci at Père Diaw daw bay bëgg Pam Mama sonn na ci baax gërëm leen ko bu baax waaw yàlla gën a lu yàlla dogal nag masa spécial ma fayam maa waalo yëpp maa leen waaw gërëm nañ Guédiawaye gépp wax daal Babacar Ndiak daal mention spéciale di gërëm tam ministre des sports ministre sport li mu def dafa rëy jëndal xale yi ku nekk bologu billet bu téeméeri junni yëkkati ku ne 100000 jox la ko ñoo ngi koy féliciter ministre des sports Lat Diop ñoo ngi koy féliciter bu baax waaye Kor Ndiak ay Babacar Ndiak yàlla na la yàlla defal jàmm